ayca mbokk yi xarit yi ñoo ameen mbégte ak kontaan te jàkkaarloo yoon ci site bu mag bi di Lutte Motivation tey nag ñoo ngi toog ak champion toog ndaanaan toog ak kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb muy Mbagnick Kaïré le grand champion di doomu mbër di rakki mbër tey moom lañu seet ci fi nga xamante ni mooy Derklé fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ni mooy làmb ak li nga xamante ni tamit mooy actualité lu tax bëriwul lu tax dégguñ combat am ndax moom mooy delloo avancé wala mbër yee koy delloo loolu yëpp dina leer fii nga xamante ne mooy Lutte Motivation dama koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi Mbagnick la grand champion maa lay ziar. waaw ñu ngi lay fay ginnaaw ñu sant yàlla di sant suñu ñaari waajur di sant fu ñu fekk yëpp waa Derklé waaw di Derklé Cité Marine fépp waa Castor waaw. si loo nekk. waaw maa ngi nii rek na si entraînement yi. keroog bu nga ñëwee stade gis ki nga xamante ne mooy Bébé Diène. waaw keroog liggéey na moom def na lu ko war yëpp wax dëgg yàlla dëggal na boppam daan na jël bu rëy ñu ko si félicité bu baax a baax. lan moo la gën a neex ci làmb ji keroog. non mais làmb ji bettu ma quoi liggéey moo gën a liggéey quoi yaa ma gën a xam nga yàlla moom coono lay fay daal liggéey ñëw rek appliqué yaa ma gën a xam. ni làmb demee keroog nga xaaroon ko. waaw xaaroon na waxoon naa la ko avant làmb ji xaaroon naa ko wax dëgg yàlla liggéey bokkul quoi. dëgg la jëli ba. waaw jëli bi moom bokkul ñoom ñaar. acca mais foo toll ci li nga xamante ne mooy combat yi gis nañ ay combat mu ngi taxaw ñenn ñi ñoo ngi bëre yaay dellu avancé wala nu mu demee noonu. non ñu ngi liggéey di waaj rek di ànd suñu mbokk non si adversaire la wax dëgg yàlla instant ma problème adversaire daa am. mais promoteur yi ñu ngi lay contacter. waaw chaque jour que ñu ngi may wax dëgg yàlla ñu ngi may woo quoi. temps yii passé woo nañ ma wax ma ay booy mais nangoo naa mais sama staff ñoo bañ quoi. mais keroog gis nañ la arène nationale nga def lu doy waar. daw jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Talfa loola jaral loolu. non dëgg la làmb la kañ dafa nekkoon si stade di lëmbe rek Talfa 6 combats la am. daf fi loo xam ne man sa yoon moo ko def loolu. mais dafa war a ñëw ñu bëri quoi wax dëgg yàlla. moom Talfa. nangu na kañ dëkk naa ko mu ne non utal promoteur. waaw moom moo la wax loolu. moom wax loolu te waa jàmbaar bëgg nañ combat am jour combat Ada Fass kii bi. Ada Fass jos bi bu bëggee ñu leeral ko bëri spécial bëri dëggal rek man pare naa moom pare na. ak gamer bi ngay song. non gamer bi ñoo gën a doy waar foofu wax dëgg yàlla pare naa naka gars yi lii rek affaire yi taxaw. maa doon indi avance bi say mbokk delloo ko. barki sëñ Fall avance bi ñu koy indoon léegi ma tas ko jox ko Baye Fall léegi nii barki sëriñ Bamba leer laa la wax. billaay pare naa kañ. waa jàmbaar moom daa tàng de. waa jàmbaar bëgg nañ ko càmm production bëgg nañ combat bi si moom la desee wax dëgg yàlla bu paree léegi la am taxaw waaw. mais lii daan Talfa xam nga. indi naa jaasipal mu daan ko jaasipal bi suma jëm man maa indi jaasipal gars yi def ko sans biir xam nga affaire lamb rek. boobu man maa indi jaasipal. mais saa yi ne ak yoon bu mu jël nii xam nekk si ay dynamique yu doy waar. non man mbërët naa lan xam naa ne bu ma jëlee dama koy freiné wóor na yàlla dama koy freiné maa ko dàq bëri téeméeri yoon bokkuñu sax xeetu bëree bokkul quoi. ak ni mu amee sañ-sañ ci biir géew. non man mbër musuma jaay sañ-sañ wax dëgg yàlla man gars yi dañuy négocier ak man mais mbër ma jaay sañ-sañ. sama combat du man une minute wax dëgg yàlla lu muy bëree noonu moom. xanaa mu ñëw bëri man teg ko taxaw mais bu dëggalee boppam dama koy daan si lu gaaw xam naa lu koy daan quoi. mais taayu Talfa. non loolu du si dara wax dëgg yàlla du si dara. relance bi bëri nag ay clémence moo ko sut loolu du dara. mais mbëri mën nañ bañ a yem. non si moom laa gën a aay sax wax dëgg yàlla billaay daf fi lu 6 combats la man moom 11 combats na ñoom may ko chance. moom nag dara mu yombul de boo jëlee combat am nii mooy loolu de. non Talfa yéen la jaaxal mais jaaxaluma barki yàlla. da koy neexal de da koy safal mu saf. ku xam mbañ dëgg-dëgg xam ne Talfa jaaxalu ko si làmb wax dëgg yàlla billaay. Mbagnick maa sa gars yi ñu toog nii moo tax nga. non stade kañ maa ko dëkku tongal ko kañ keroog stade gis ngeen. mais li nga def keroog nag danger la de. non danger li mu yor noonu. non moom la rek daw man xamee ma ne pour man da ngaa xabtalu sax. moom daa mbëri mu sonal mais man mbër mënu ma tegal bandi wax dëgg yàlla mën na teg peut-être mën na tegal ñeneen bandi mais du si man nag wax dëgg yàlla billaay. billaay walaay. Talfa lu muy def daal jaaxalul la. non keroog du gis nga stade. am na yenn ko man kay damaa tiit man Mbagnick mi lu muy def nii. am na yenn mbëri mu sonal rek mais man moom loolu dawul sama yaram wax dëgg yàlla maa moom lamb ju jaadu la pare na kañ ñoom Papa Sow bëgg nañ combat bi Thiam production bëgg na combat bi nañu ñu leeral ko rek. mais bu combat bi taxawoon nii tey di nga jàmmaarloog moom am njaay joxalu jóob bi sax ci digg géew bi bala laataa ngeen di bëri. barki sëñ Fall bu combat bi taxawee damay dox si kawam du ma ko daan ko man loolu laa gëm quoi man mbëru dox sama kaw mukk si àdduna
bilaay. moom de laamu ji mooy njëkk a dóor de. non loolu lay wax rek na jël avance bi rek avance bi daal muy tere ne. comme combat yi ñu gis lépp moom mooy njëkk a dóor mooy njëkk a song mooy kii. mais ñooñu bëri ay mag leen tamit wax dëgg yàlla ay mbéytin yi amuñu jàppale si làmb quoi wax dëgg yàlla. mais bu amoon jàppale si làmb dëgg-dëgg du bëri Talfa xam nga làmb yaa ma gën a xam lu si am léegi. te am nga jàppale. waaw mais dañuy lii rek yaa ma gën a xam waaw. mais à part Talfa gis naa tamit keroog ma laajte la nga ne ma. Ndiago. non Liss ragal la kooku maa ko mën ñeme ma xalaatu loolu sax loolu xalaatu ko sax. Liss nga la. barki yoonu dem ragal la. barki ndaa bi non maa ko mën fuuf. billaay. mais laalay gu leen nga ne yaa ko mën. paquetu tàngal mant bu ñu doon lii fii du si màcc benn maa moom bokkuñu sax wax dëgg yàlla xalaatul loolu sax booy lu yomb la ñuy wër. gisoo keroog nu mu def arène nationale. ara kan la doon bëreel. mobilisé ba pare yaa ma gën a xam. kan la doon bëreel. ki ma doon bëreel ina si ba reer loolu lu làmb ba moo def lépp nañuy jël combat jànq yi bëre combat yi ñu war a bëre mais booy dañu bëgg lu yomb quoi. loolu la bëgg wax Liss dafa bëgg lu yomb. non dafa bëgg lu yomb kañ. fii lañ dox sama combat mu bañ jël ardo bi nga xam ne maa ko daan loolu loo ko mën a qualifié. waxal la yow. Liss ñemewu ma. doy ñemewu ma wax dëgg yàlla ñemewu ma. Liss lan lay ragal ci yow. dafa xam ne bu bëre man ma daan ko rek. c'est simple xam na loolu bëree bokkul xeex bokkul doole bokkul xam na loolu baax a baax. bilaay gaw li nga wax doy na waar de. nañ avance ba ñu teree na kañ ci production bëgg na ko. nañ jël bu dee dëgg la. ak Liss ni mu amee sañ-sañ noonu. sañ-sañam du ma ko jaay. bilaay wala du ma ko jaay. tarkindaa la de. non luy loolu ñu ay Baay Faal lañ ñu gëm ay yooyu noonu. tarkindaa yi mooy loolu de. non Liss boo ko yóbbuwoon 100 millions du ko jël. yow yaa ma gën a xam loolu. nga ne paquet tàngal du ci màcc benn. bilaay wala non bokkuñu sax maag moom si làmb wax dëgg yàlla bokkuñu xam naa du ma jël loolu xam naa loolu bokkuñu. day bañ a benn promoteur bu leen da ko seet. bu bëggee kañ combat bi léegi taxaw day bañ a daanu rek xam na nu mu jëlee day daanu moom xam na loolu. yow mën nga ci Liss dara. saa ma reetaan la waaye. non damay laaj. saa ma reewal Liss maa ko mën. saa booy dafa taxaw de. non loolu làmb yóbbul ko avance bi kañ du ko jël xalaatu ko sax. mais lu tax nga ne yow Liss tey jii paquetu tàngal du màcc benn. non maa ko dàq bëri bokkuñu maa moom maa ko gën a tarbiyu làmb maa ko dàq bëri maa ko dàq xeex maa ko doole bokkuñu maa moom bu waajee ma waaj loolu làmb amu fa billaay xam na loolu sax. mais lan moo nekk ci yow te nekkul. bokkul gën leen tarbiyu làmb rek wax dëgg yàlla dàq leen bëri tamit ku xam làmb dëgg-dëgg xam na maag Liss su combat boo ko yóbbulee tam day bañ. mais bi paas daa indi dóor mu daanu. naaru sogaas da doon bëri la ma bokk ak naaru sogaas benn biteel la indi loolu bokkul tam saay non bokkul waay indil supporter tamit waaw mais maag moom 50-50 la stade bi day fees lépp ñu neexal ko. mais boo gisee booy di bëre yi noonu nan la lay def nga toog nii bëre woo. non ñu mën a wax samay combat moom wax dëgg yàlla moom ama problème promoteur. mais ñoom ñooy reculer rek xam nga booy dañ bëgg lu yomb. mais gisaan nañ tamit ki nga xamante ni mooy sa frère. muy Diène Kairé am na làmb moog Zarko boobu làmb tamit nan nga koy préparé. waaw ñu ko si ñaanal ndam rek wax dëgg yàlla mu ngi liggéey ne si li ko war rek. incha allah le 17 ñu ko si ñaanal mu ñëw jàpp Zarko defaral ko bagage. dëgg la mais làmb jooju bëri na coow rek. waaw bëri na coow rek mais coow li si côté Zarko la mais ñun moom la ñuy liggéey daas rek xam nga Zarko moom yaa ma gën a xam. buuru Ndakaaru. non du buuru Ndakaaru de. Zarko mooy buuru Ndakaaru de. mu ngi soog a dugg Ndakaaru. mu ngi soog a dugg Ndakaaru lu leer laa la wax. nee na bu dee bëre yemoo leen ko fenn. non Zarko jéem a ko dàq bëri moo ko dàq xeex moo ko fit moo ko bu lépp ba nañ ko bàyyi wax ji rek xam nga moom waxkat la nay wax rek. mais combat bi moo laaj loolu. non non Zarko ñoo ko promotion ak yooyu noonu. waaw moom loolu la fa am nag. promotion la am ci lamb. gisoo nu mu respecté saa waay dafa ko respecté xam na ne bii combat la doful dina jàpp ko. mais loo ngeen ñemee Zarko. ñoo ko mën moo tax jën nu muy ragal si Zarko xanaa bu ragalee Zarko dañ ko war a ray jën ñu mu bëri lépp si làmb jàpp Modou Anta du ma ko daan ko xool Modou Anta lu mu def Zarko Modou Anta moo ko daan de. mais waa ji lay dajal de. non waa ji day daanu yàlla xam na loolu. gis nga lu Ada Fass. ah. gisoo combat mu ko Ada Fass. yow jën nga wax de yow non bokkul Ada champion la mais jën ak Ada bokkuñu si làmb quoi wax dëgg yàlla. mais moom moo tete booy bi moom moo yàgg naa yóbbu booy bi muy entraîné yàgg na koo xelal tamit. mais booy bi da koy jàpp daan ko loolay àdduna kay loolu booy bi da koy daan booy bi moo ko dàq bëre bokkul sax. qualité bëre yi. non booy weex dàq parce que ñooñu ñu bëre xamuñu ko mais Zarko ñun xam nañ ko bu baax a baax. yemul fii booy bi si bëre. combat bi avantage Diène Kairé lan la ci la. bu dox si kawam du ma ko daan ko rek loolu la rek dëggal boppam rek. mais moom dégg nañ mu ne père sañul conseiller ki nga xamante ne mooy Diène Kairé na ko demal wuti ki nga xamante ne mooy Zarko. mooy fekk fu mu taxaw. Modou Anta nag Diène doxul si kawam
te Modou Anta bu ñu jàppee Zarko nu ko def adversaire yi bokkuñu de. non bokkul non Zarko day daanu la wax rek la si am. mais bu fekkee dafa tey jii ndax ñemel nga taxawloo ki nga xamante ne mooy Diène nga ne ko xaar fa Zarko. non ñun du ñu xaar mbër wax dëgg yàlla Diène lu muy xaar dara si Zarko. attaqué jàpp ko daan ko ñibbi rek. nee na combat bi daal du yomb combat bi dina nekk combat boo xamante ne tey jii daf leen dina la won ni yéen du ngeen tous. waaw Zarko day wax rek xam nga day neexal day jaay combat bi rek day neexal rek mais moog Diène si biir géew nii non keroog lu mu la waxoon si combat bi Diène bi rek. yooyu du combat quoi wax dëgg yàlla. du combat ba pare ngeen jël ko. bilaay ba ñu war a bëleel bëriwuñoo ak moom si yoon ku daan Modou Anta rek Zarko nga lii nii. moom nee na da ngeen ko war a saraxu sax parce que yéen dañ leen fàtte woon. non non gars yi ñu doon daw 1 an lañ toog bëriwuñu waaw luñ koy saraxu te ñu daan Modou Anta daan ko dañ ko may chance rek. mais yeneen adversaire yu doon Diène doon bëre ak Zarko lan moo leen différencier. Zarko moo si gën a yomb Marley moo dàq bëre ba Zarko Boy Baol moo ko dàq bëre Modou Anta moo ko dàq bëre si logique rek dañoo xam ne dëgg rek ñu ma lim noonu ñoo dàq bëre Zarko. ci Zarko ci adversaire yu mu jugee nag. non bokkul waaye adversaire la jógee ñu ñooñu ay champion la mais bokkul ak Diène waaye. loolu bokkul ko day xaar. bilaay day xaar. mais yam ngeen jaro Zarko nag. ah. yam ngeen Zarko nag. non Zar day xaar baar bi sifflé rek la 17. am mbégteel ci làmb. non baar bi sifflé rek ba la 17 rek. du ngeen am mbégteel ci làmb. non non si kattanu yàlla ndam rek. ngeen ñëw seen plan à faussé. non ndam rek. Zar mënul yëngal booy bi mënu ko sax yëngal bilaay yàlla xam na loolu. mais combat si leen ngeen ko teg. entraînement rek ak nekk xale gëm boppam rek loolu lañ ko teg. mais Zarko tamit day entraîné. ah Zarko du entraîné day xaanji rek. gisoo ko lu muy daj ci diñ. Zarko day sóob rek ñu wax dàq yeeg din fuuf day xaanji rek billaay. mais mun nañ xaar daal combat bu spécial combat bu neex te gaaw. waaw Diène nu mu war a bëreel du Zarko sax lambar tëri rek billaay ñu ne si kaw ñoo ko war a may chance mu bëri rek mais du ay Zarko sax. kon yéen seen tegoo ko si Zarko. non non couronne bi rek roi bi incha allah si kàttanu yàlla. mais damaa dégg Diène ne Zarko bi mooy dernière chance am muy dugg Ndakaaru. bi ma bu muusoon war fa woon dugg sax Zarko dafa def cuune. yow cuune ci la non war woon jël Diène ngaaka la sax. nu mu nekkee ngaa dëgg yàlla kii moo ko mun fuuf bokkul waroon na xooli feneen Zarko daal doy daa signé te liirul quoi dafa bëgg xaalis. xoolul quoi. non xoolul billaay walaay xool bu xooloon du jël Diène dafa dof yaa ngi jógee si 3 victoires di lëmbe di jël Diène man ko yow ngaaka nga. mais rek wax dëgg yàlla mu wër nomb Sa Thiès mënu ko daan wër nomb penalty. mais Sa Thiès champion la. non mais champion la mais dafa wër nomb Sa Thiès. mais yàgg nañ gis mbër ñu war ko nomb mu génn. non mais nante ndaanaan dëgg boo ko wëree ndom da nga ko war a daan. ndaanaan dëgg. boo ko wëree ndom da nga ko war a daan. da nga ko war a daan facilement quoi. waaw facilement loolu penalty la daal penalty la si làmb. ay daan ko pare mën na fi di attaqué Sa Thiès si ko wax lu nekk te mu jàpp la daan la. waaw dañu baax rek. dëgg la mais lan nga bëgg ci làmb te amagoo ko actuellement. làmb ñu ngi entraîné rek mais adversaire war a bëri ñun ñoo war a bëri quoi dafa bëri mooy tontu bi wax dëgg yàlla. loolu sax moo yàq làmb ji. da ngay gis booy bu ndaw jóge fee jël benn pas boo xam ne yaa ma gën xam. amul enjeu quoi. wax dëgg yàlla. sa booy sax talfa lañ bëgg. talfa moom safe na ci làmb ñu gars yi. waaw na ñoo ñu bëri rek làmb moo ñu ba 6 combats la am man maa am 11 combats man maa indi jaas mu daan ko. keroog dëkk naa ko stade mu ne pare na promoteur lay xaar. nañ jël ñu bëre. waaw waxal ak sa waay. Ndiaye maa lay ziar. waaw naka jàmm si nijaay. bàyyi lépp tawfeex. moo jàmm ba. waaw tawfeex sant ko te dëgg kay. sa mbër mi nee na instant yi pare na. kii xoolal fu mu toog xoolal ñu fi nekk ñëpp. fii kii bu nar a toog fii di tàppet sax dañ koy rey. wax dëgg yàlla. parce que maam Serap Fall kii Baye Fall la. yooyu ñi ngay wax ay tarki ndaaw yooyu Baye Fall mooy seen papa ñoom ñëpp. delloo ziar gaay. yaa ngi jàmm. maa ngi si jàmm bu baax tawfeex. tey ñu seet sa mbër muy Mbagnick Kaïré la grand champion loolu mën a wax si mbër mi. saay bi gaay dañ ko jël mu bëre. gaay dañ ko war a jël mu bëre moo gën ñiy toog di yoot nii. champion la de ku mu jàpp da lay daan ay talfa yi yëpp di actionné ak yooyu noonu. nañ ñëw bëre si. mais maa ngi dégg Baye Fall ne bu ñu fi tegoon boolu ceeb talfa du ci lekk. day dugal loxom du dugg nga naan maan nii nañ ñëw ñu bëre ñëw leen ay talfa ak ñeneen ak ñeneen moom ñu mu war a bëreel xam nañ seen bopp ñu ko war a jël ay liis ñoom ñëpp dañuy xaar bu ñëwee dañ leen waay yow nañ ñëw ñu bëre mais lu tax ngeen ñemee gémeur bi. gémeur bi suñu fils la bu ñëwee dañ koy géem
ñu nag moom xamante neen du benn yoon daje neen ñaari yoon bu ñëwee dañ koy géem moom xam na loolu noonu. waaw. acca mooy noonu. sa gars yi nee nañ buñ fi tegoon boolu ceeb Talfa ñëw du si dugal loxoom. non gars yi xam nañ wax dëgg yàlla Talfa yéen la jaaxal rek wax dëgg yàlla nañu ñu bëre làmb amateur la gars yi bëgg nañ ko. waaw nee na gars yi nga koy moytu man pare naa nañ ma jël ñu bëri rek. pare nga pour bëre ak Talfa. bu yàgg. acca am na solo lan ngay yóbbante waa làmb. waaye làmb maa ngi yëpp ñu ñaanal ma nag wax dëgg yàlla combat moom léegi mu taxaw incha allah. càmm production mu ngi si. di sant gars yi fi nekk yëpp ay ñoom Dame Faba du gaa yëpp laay ndàccu gars yi fi nekk ñëpp wax dëgg yàlla waaw di sant ñoom Xaadim Sow ak gars yëpp ñu jàpp si affaire yi waaw di ko woo si combat def nañ lu rafet jóge secteur ñëw ba fii nii waaw di leen ñaanal rek affaire dem ba doon teel quoi wax dëgg yàlla. acca mooy noonu am na solo ñoo ngi koy kontaane bu baax a baax si disponibilité moom Mbagnick Kairé champion la ndaanaan la bu bëree mu neex moom lañ seet si woon fi nga xamante ne mooy Derklé dégg ngeen lu mu wax si diggante mag ki nga xamante ne mooy Talfa Liss Ndiago waaye tamit àdduna ci li nga xamante ni tamit mooy combat bi nga xamante ne moo dox si magam di Diène Kairé ak ki nga xamante ne mooy Zarko wax na si tamit waaye du nuyu ki nga xamante ne mooy Xës Daali moom bi nga xamante ne mooy génne image yu rafet yi di ko jaajëfal waaye du nuyu sama xarit bi Jib Bamba di ko nuyu moom borom Touba Taïf ko maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro beneen daanaan jaa ngeen jëf